léegi nag jàmm seen ànd seen seen YouTube tas info affaire lii di waa topp ka ñoom ñoo ñu nga xamante ni xamee sa ne leen lu bëree bëri ci ñu ko daan bind ak a defi anoog yee ci aju ñoom nag jamono ji groupe ba ngay tas ndaxte ki nga xamante ni moo di coro mi nga xamante ni moo di coro Mahu Mandela moom ma nekkan fële ci groupe Walfajiri moom moo may des ko woo ba léegi nii nak mujjee nañ ko defeere gannaaw ba nga xamante ne delluwaata na cay ji nekkaate beneen coup dur ci ñoom ñoo nga xamante ni ñoo di waa topp ka groupe topp ka groupe KMA di laaj yee ci aju ñoom ñooñu ñëpp jamono ji ña ngay defeere ñoo xam ne ñoo nekkoon administrateur ci groupe yooyu noonu.